leral.net ay xibaar ci tàng-tàng bi leral.net ay xibaar yu wóor ak ay journaliste yu xarañ leral.net ay reportage yu yéeme leral.net mi ngi ci seen smartphone saa yu leen neexee. sëriñ bi nee na mi ngi nuyu madame la ministre soxna Ndeye Sali ak mboolem ñi mu àndal ñëpp. nee na mi ngi lay nuyu bu baax a baax ci turu Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi Serigne Touba tey bii. nee na mi ngi nuyu mboolem délégation bi nga àndal nag. te nee na bu ñu ci tuddee soxna Astou ibnu bintu Cheikh Mouhamadou Mourtada nee na dana yóbbaale mboolem ñi ci des ñëpp. nee na kon ñi ngi lay dalal jàmm bu baax fii ci Touba waaye nag sëriñ bi nee na ñi doon tàccu léegi nee na mi ngi leen di ñaan nag loolu bu mu leen dalati ndax kër sëñ Touba waxuma sax kër sëñ Touba waaye Touba ci boppam mii nañu ay tàccu loolu ndajem politique moo koy def la sunu mag ñu baax di sëriñ Modou Boussa Diagne waxoon ne fii du congrès du meeting rawatina nag barab bii ñu toog ndax fii ñu toog ci barab yi ñu gën a fonk ci Touba la bokk jàkkaarloo nag ak sëñ Touba kon ku ci am mbégte na nga ko feeñale faneen wala ci beneen façon bu bokkut ak bii waaye loolu nag suñu teggin mayuñu ko fii ci Touba ndax kilifa gii ngeen àndal moo tax waaye keneen ku ko defaatoon moom dañ koy génn kër gi ndax loolu mosu fee am moo tax kon loolu na ngeen ko xam ku fi dikkati na nga ko indaale xam ne fii ñu toog moom kër sëñ Touba la bañ na ko ba doomi sëñ Touba yi kun musta fonk lool duñ la fi dalal duñ la fi gàttandu. leral.net ay xibaar ci tàng-tàng bi leral.net ay xibaar yu wóor ak ay journaliste yu xarañ leral.net ay reportage yu yéeme leral.net mi ngi ci seen smartphone saa yu leen neexee.